salaamaaleykum sama gars yi tey comme ni nga ko gisee tey indiwaat nañ concept interview yi tey nag ñu ngi ak Noreyni Chouf. léegi ginnaaw bi naka mu. waaye waaye yaa ngi si jàmm. sant. ça va. maa sonn ci yoon bi. non ñu sant nañ. incha allah. léegi tey dañu ñëw pour wax si parcours am fan la jaar-jaaram nan la def ba yegg si fii nii parce que loolu moo gën a am solo ni nit ki def ba yegg si fu mu yegg si léegi nag dañ lay bàyyi présenté wu. comme maa ngi leen di ziar baax a baax man maa ngi tudd Ousmane Diop di ko Saloum di ko Saloum daal di def comme tennis yëpp jàng naa français tuuti jàngee français ay ñaari at après si laa jógee Saloum ñëw Dakar jàng alxuraan fii nii ñaari tali jàng alxuraan ñaari tali ba 2016 après si laa arrêté dem commencé dugg ci liggéey ba tey jii nii quoi. léegi ñun dañ ne woon balaa ñuy xam rek Ousmane dem si daara bi xool si biir dem nañ fa gis nañ sëriñ bi gis nañ taalibe yi gis nañ li ñu wax si yow lu baax rek lañ wax si yow macha allah. léegi kon dem ngeen ko foofu. ñoo dem nañ ko foofu. waaw kon yéen ay jàmbaar ngeen de parce que xam naa ni daara ji moom saa yi beneen affaire la quoi ba sonn ngeen ci yoon xam naa ne sonn ngeen ci yoon bi. non boobu dafa dafa waaw léegi dañuy bàyyi ñuy seetaan ñu dem xool affaire bi ñu indi affaire bi ñu seetaan ko après ñu ñëwaat. waaw incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ñaan yàlla def doole bi jàmm yéen yàlla si Ousmane Diop yàlla na ko yàlla doole di jàmm waaw moom de Ousmane Diop daal li ñu xam ci moom mooy ko am ndimbalu yàlla la wala ko yàlla dimbali la ndax bi ñu ñëwee ci daara ji wax dëgg yàlla taxul mu njàng bi yàgg daal waaw daanaka ay ñetti at rek ci la wàcc alxuraan. waaw man nag sama yéene ci moom moo doon xëy na mu wattu alxuraan te jàng xam-xam waaye nag nit ku nekk ak fa la yàlla di jaarale moom nag ba mu jàngee tasaw di saxaar ba jeexal ko nag daa ne day jàng daa def am sàkku day jàng mécc wax dëgg yàlla nag xëy na dem ba ci biir it xelam wëlbatiku xaar mu dugg ci commerce loolu waaye nag nekkoon ci daara ji moom comme dongo yëpp rek waaw njaxlaf sawar waaw farlu waaw loolu daal moo doon taxawaay bi ci biir daara ji nekkuloon nit koo xam ne dafa léej ba fuñ toll di àtte wala ba fuñ toll di dóor déedéet nekkul woon xeetu ñun ku xamul woon nag ku yànj la woon ku njaxlaf ku sawar xeetu nit ñooñu daal moom la woon macha allah ba ni mu fi jógee ba tax na it ko ñaanal yàlla rek yàlla dool ko jàmm te dool ko sutal dool ko xéwal waaw gannaaw bi mu jógee ci daara ji mel ni jógu fi ndax du fi jóg saa su ne mi ngi fi ñëw di ñu nemmi saa su ne mi ngi fi ñëw di indi ay xéewal waaw saa su ne mi ngi taxaw ci saayir ak ci baatin waaw kon taxawaay boobu it yal na ko yàlla fay xam nañ ci moom daal jikko yu rafet xam nañ ci moom ak tabe xam nañ ci moom ak jub xam nañ ci moom ak farlu xam nañ ci moom ak sawar ak xereñ loolu yëpp xam nañ ko ci moom waaw ci def nag mooy wax dëgg yàlla mat a ñaanal la waaw moo tax ñaan la ndax waaw mi ngi taxaw dafa bëgg dong yi moom da leen a bëgg lool sax waaw kon moo tax ñaanal la ndax bëgg gi moom mooy jël sa wërsëg di leen ci defal jël sa wërsëg di leen ci dimbali jël sa wërsëg di leen ci toppatoo waaw loolu daal lañ xam ci suñu Ousmane wax dëgg yàlla waaw ñu ne ci daara ji njaxlaf na sawar na nangu naa jàng farlu na xumm na waaye nag nekkuloon koo xam ne dafa léej yenn léej yi wala koo xam ne moom dafa jubadi wala koo xam ni da doon def safaan déedéet waaw bi mu jógee ci daara yi même jikko boobu rek lañ gisaat ci moom waaw kon loolu mooy lenn ci ay jikkoom waaw xam nañu nag ku bëgg nit la aussi ku bëgg nit la waaw doomu aadama rek nit ku ko bëgg la waaw loolu it xam nañ ko ci moom tax ne comme ñoo ngi koy ñaan yàlla sàmm ko aar ko wattu ko te kàttanal ko te dëggal ko te yokk ay wërsëgam waaw jàmbaar la lool nag jàmbaar la macha allah jàmbaar nag la yàlla di dimbali waaw loolu man mii di wax ak yéen nag moom maa ko yoroon waaw ak i moroom waaw noonu mu mel it am na yeneen moroom yu bari ñu ko fi mel ko dëgg yàlla waaye daal moom daal c'est spécial rek waaw moom daal ak jagleel boppam la am
waaw macha allah jàngal ko wàcc bu gaaw la gis wàcc tabaarikàlla moom daal mel na ni rëccuwul lu mu doon jaaree ci daara ji waaw ñu nit rëccuwuñu lu mu doon jaaree ci daara ji macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla nag fu mu bëgg a yegg yàlla yeggale ko. amiin parce que borom Tuubaa amiin waaw loolu daal lañ xam ci moom wax dëgg yàlla waaw macha allah jërëjëf. Ousmane Diop moom dafa baax moom ndax moom koor gi li ñu jëndee gàtt ñu jëndee moom moo ñu ko aal moo ñu ko jëndal daal ñu koy jox si ngir yàlla ñun ñu koy jëfandikoo moom si sëriñ bi moo ko jàngal ba mu mokkal mu dem ak rakam ji dem bi tijji place bu mag di ñu jéem a dimbali ndax nit ko moom boo koy dimbali rek bu yàggee dinay fayoo te dinay fayoo ko mooy li nga koy jox Ousmane Diop moom dafa baax moom maa bi ñoom ñoo ñëpp si yàlla ñoo baax Ousmane Diop yenn saa yi dañuy woo fii naan kaay jàngal ñu kaamil ñuy dem dëkk seet di ko jàngal ñu kaamil maa bi tamit yenn saa yi noonu su ñëwee jàng kaamil ba pare mu jox ñu li ñuy jox ñu ñaanal ko daal dem su ñëwee fii mu nuyu seen sëriñ après bu toogee ay yàgg gëj a gis sëriñ bi day ñëw fii waxtaan ak moom bu waxtaanee moom ba pare daal delluwaat fa mu jëm toogee foofu yàgg bu amul ku ko ñaanal rek mu waxaat sëriñ bi ni ko dama soxlawaat ay kaamil sëriñ bi daal ñuy yebaat ñu daal ñëw di ko ñaanal buñ paree jàngal ko kaamil kooku moom ni baaxee moom gis ma keneen ku gën a baax si moom dafa am yërmande te dafa baax si xale baax si nit Ousmane Diop moom maa bi benn lañ moom ba mu nekk fii nii jàng daara kenn xamoon ba xam màggee dina am lii waaye daa màgg yàlla suturaal ko mu dem ba am place am ato di si jëfandikoo yenn saa yi sëriñ bi sax moom moo koy yóbbu loolu moom ku fa toog rek xamal yow mi moom sax baax moo fa toog waaye bu la ñeneen la moom xam naa buñ màggee duñ tas sax seen sëriñ ku la jàngal ba nga mokkal moom ba wàccee boo màggee ba am liggéey war nga xaar toppatoo ndax moom moo la jàngal ba nga wàccee. moo ñu andil ay ndogo ay sokola ay beurre ay ñebe ay mayonnaise yooyu yëpp moo ñu ko andi sa tuur nag moo fi ñëw ay ngoon ay guddi ñu andi loolu. ah Ousmane Diop moom da moom ku baax la moom ndaxte ba mu jógee ci daara ji ba léegi fàttewuñu te moom ba mu ñàkk tamit fàttewuñu waaye ba mu am tamit fàttewuñu saa yu amee programme tamit ñun ñii la ñu jàngal ko kaamil bu fekkee koor gi sax aju dañuy woo ñu jàngal ko kaamil te ba pare ku ne dana la seddal sa xol dana la jox lu seddal sa xol tamit te koor gi tamit ñun ñii ñëpp ku ci ne dana la jox sa ndogu dana dem fee commandé ay ndogu ñoo jox nit ñi ko chaque jour amul bis bu nga indi nag chaque jour ngay indi man. Ousmane yàlla ko yàlla dimbali bu baax la de dañ koy ñaanal rek yàlla fay ko ndax moom yàgg nañoo dimbali surtout dañuy dimbali koor geek lépp dañuy jëndal ndogu yooyu yëpp moo ñu koy defal bu baax la dañuy woo ñu koy jàngal kaamil saa yu soxlaa kaamil wala ñaar ñu lay woo lu mu soxla ñu lay woo su amee lu ñu jox dikk dimbali ñu moom yàlla ko yàlla fay daal loolu la ñuy wax. Ousmane Diop la ñu may xaalis di fi ñëw Ousmane Diop dafa baax dañuy yóbbu si place am dañuy jàngloo kaamil dañuy jox ay zi ay lépp ay reer ay añ Ousmane Diop yàlla la ko yàlla fay Xaadim Diop création moom tamit noonu la day jàppale si daara ji ak Maap Abdou ak Dabaar Cuuf Ousmane Diop yàlla ko yàlla xaare àjjana mooy yóbbu jaay kaamil Ousmane Diop mooy yóbbu ñu jàng kaamil ñu jox ay zi ay lekk ay yëpp. Ousmane Diop daal yàlla na ko yàlla fay daal si daal ji daal mu fi indi ay lekk ay xew yu am solo waaw. Ousmane Diop daal mu nekk si daara mu fi indi sax te mu nekk xale bu nekk taalibe mu fi indi sax yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko Ousmane Diop daal yàlla na ko yàlla fay ki mel ne moom amatul moom nekkee ndaw ba léegi moo ñu dimbali yàlla na ko yàlla may xaalis bëri yàlla na ko yàlla sàmm njabootam yàlla na ko fu mu nekk nii yàlla na ko yàlla téye yàlla na ko yàlla téye bu jàmm alhamdulilah. Thank you.
خلق السماوات والأرض Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. léegi gis ngeen témoignage yi te noonu la ñu loo xalaat si témoignage waaw gis nga rek gars yi moom dañoo baax rek amaana defaguñ fa dara wala gisaguñ lenn loo xam ne war na tax tey ñu wax lii quoi si ñun quoi mais damay jàpp lépp ab soññe la si man quoi que dama war a gën a góorgóorlu dama leen war a gën a bàyyi xel lépp lu ma fa def ak lu ma fa deful daf maa war rek waaw parce que tey li ñu def si ñun si man dootul man mënuma leen fay quoi donc damay continuer di gën a góorgóorlu pour mën leen jàppale et tout si lépp lu ma mën ak lu ma mënul quoi. dëgg yàlla touché na ma trop quoi vraiment ci gars yi li ñu wax nii yëpp surtout sëriñ bi sax xam ne moom tey moom moo ma yar li nekk si man yëpp gannaaw yàlla suñu borom man quoi vraiment man koy sant ko gërëm quoi. man dama foofu rek moo tax man gis naa ne dama baax dama ñëw wax ko Ousmane rek ma ne ma ah Ousmane de baax loolu la ma njëkk a wax waaw. moom moo ñu yar tey amaana tey loolu muy wax ñëpp ci ñun moom moo ko def si man quoi donc baax ki moom dañ ko koy delloo rek moom moo ñu gën a baax quoi vraiment. macha allah macha allah léegi yow lan nga fàttaliku si daara bi. waaw daara ji li ma fa fàttaliku bari na beaucoup de choses mooy bu noonu dem yalwaani et tout des fois ak jàng bi alxuraan bi chaque jour waaw parce que musaanu jot ñu dem yalwaani yàpp yalwaani yére daal di raxas bool yi raxas naa fa bool foot naa fa lu nekk root naa fa aussi lu nekk def nañ ko xam lépp luy liggéey yootu si daara ji donc c'est en tout cas plaisir dañ ci am quoi ko fàttali vraiment. gis naa ne que booy fa nekk yëpp dañuy duñ nekk comme am na ay daa yoo xam ne soo demee da ngay booy mer wala yooyu noonu mais foofu dama gis ni booy yëpp dañuy jàppee seen morom yi kii ay xarit ñoom ñëpp comme ay mag rek. waaw booy foofu dañuy soulagé wu parce que gars yi ku nekk rek yaa ngi xool sa morom di gis sa bopp quoi maanaam ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom quoi. donc tax ba tax ne foofu jàmm rek moo ko moo tax booy bu fa ñëwee dañuy mel ni ku nekk seen kër quoi te loolu yàgg na daara jëm quoi. gis naa ne tamit sëriñ bi si waxal ñun dégg nga benn yoon bu ngeen doo ko comme si seen comme si doomam lay waxal. waaw sëriñ bi moom macha allah dañ koy ñaanal rek tey ñun ñëpp ay doomam la ñu jàppee woon ba tey ñu mën a taxawal lépp quoi vraiment kenn am na fayam quoi dëgg yàlla sëriñ bi moom beneen affaire la. ñaata at nga ko def daara. waaw def nañ fi 10 ans yoo xam ne ñu ñëwoon foofu waaw comme gaar yëpp def na nag jàng alxuraan ñëw waan waaw tarbiya yu fi lépp nag dëgg yàlla en tout cas macha allah daal waaw neex nekk yoon na jàpp. léegi après foofu nga njëkkee liggéey daal foofu nga njëkkee liggéey. waaw foofu laa tàmbalee nag di liggéey di góorgóorlu def nak naan di taawal taawal yàmbu di def lépp pour mën a avancer ba tey jii nii ci loolu la ñuy nekk gën a góorgóorlu gën a teg ay jéego incha allah loolu daal si lañ nekk. mais sëriñ bi si biir waxam dafa nekk ni ñu fa jugee nga fa benn instant après dem jàngi métier lu ko waral loolu. ah parce que ku nekk si àdduna rek yàlla moom mooy defal sa destin quoi parce que amaana liggéey moo jotoon ñu dem liggéey rek c'est ça loolu laa moo jàpp. après nga duggee si liggéey après lan nga def. waaw nekk dafa yëngu marché yooyu noonu après dem liggéey teer un an ay 1 an et demi waaw na benn yoon nag mosul yomb quoi waaw dara mosul yomb kon ñu demee Colobane bi ambulant foofu dara mosul yomb tout le temps nii nekk ci affaire yi di góorgóorlu des fois mu neex des fois mu naqari waaw
des fois ngay bëgg dara sa bopp gën di wala ngay doo am loolu lekk mais tout le temps yaa ngi gën a gën sa bopp yaa ngi gën a xam ne yàlla daf fi nekk pour ñëpp yaa ngi gën a fayda pour avancer en tout cas waaw fii war a àgg yëpp sax àgg bu il faut que amaana des na lu bëri waaw moo tax dañuy gën a farlu gën a góorgóorlu te gis nañu boutique bi instant yii nii boutique bi man bu may duggee si boutique bi li ma njëkk xalaat mooy boutique yi nekk ak loolu la ma njëkk a jox parce que décor bi daal yi ñu ko def macha allah daal sant ma la. waaw góorgóorlu rek moo am solo xeeb nañ ko sax dëgg yàlla xeeb nañ ko lu bëri parce que dañu gëm suñu bopp waaw te li des moo en tout cas dara xewul waaw ñu dem si kanam incha allah. keroog bu ma lay laaj conseil loolu nga ma njëkk a jox loolu bokk na si ñu ne ko muy xeeb li ngeen def. waaw parce que naagu baaxul pour naagu mu daan la foo mën a àgg xeeb ko mën a avancer si kanam nag noonu lay doxee noonu lay def foofu mu toll dama koy xeeb walla du ma après bi nga commencé def loolu ambulant après fi nga commencé jaay daal. waaw si laa commencé jaay daal di naan taawal après yàlla di def client yi di gën a ñëw ba tey affaire bi dem ba bu ñu toolee commencé ba écouter en tout cas daal tout le temps rek ci loolu la ñuy nekk di ñuy avancé loolu ñuy jëm loo kanam. après nan nga def bi nga commencé kii nan nga gérer loolu nan nga organisé wu ba. waaw organisé wu moo jafe organisé wu moo jafe quoi parce que li organisé wu nag li koy yombal mooy xeeb fi ngay agsi te des fois nga gis ko wax day am période rek mais du xam fu muy gérer affaire yi waaw loolu laa. kon nag tout le temps damay xeeb fu ma nekk di xaar dama koy xeeb fu ma mën a toll dama koy xeeb damay jàll war a gën a liggéey gën a avancé loolu moom may jox force bu ma gën a avancé quoi xeeb li may def. su ma la doon laaj benn conseil sooy jéem a comme par exemple kenn su jéem a nan la ñan la jéem a entouré. waaw mooy ñu gëm borom xool ñu muy àndal xam fu muy teg tànkam bàyyi xel si kanam si bañ a yàq xaalis si yàq xaalis baaxul su fekkee da ngay def soo liggéey nga yaakaar amul sens donc nañu liggéey waaw su paree suñu bët ñu teg ko fu sori conseil boobu laa jox sama mbokk bi loolu ñëpp dëgg yàlla. mais après bi nga commencé jaay daal affaire bi ëpp la doole ba ubbi benn boutique bu wala six après léegi léegi nga ubbi boutique loolu maanaam yow léegi-léegi wax la tey da nga ko xeeb ok da nga ko xeeb mais xaw na la kii quoi xaw nga ci kontaan. waaw kontaan naa si parce que rêve yi muy commencé réaliser bu nag comme que li des moo bëri mais àdduna dañuy sant yàlla quoi vraiment ñu sant même bu ñuy dund sax te yoon ñu dara dañuy sant yàlla quoi donc ñu ngi ci sant yàlla vraiment daal xam nañ li des moom. xam nga Boss ba xarit la sax laa wax. moom foog laa la xamee si guddi gam fi ma koy expliqué affaire interview bi xam nga moom mooy bi ma demee wax ko dem naa si ñu bëri wax leen ko man bi ma ñëwee wax ko directement daf ma ne amul benn problème yow tamit bi ma ñëwee wax la ko dama ma ne amul benn problème yéen yéen a tax xam nga affaire yi kii loolu moom bëgg naa leen si remercier yow Boss parce que ay nit yu baax ngeen te yéen a tax lii mën ne c'est normal parce que jeune moom bu bëggee lu baax rek da ngay nekk jàppale quoi lii que am na say morom yoo xam ne am nañ jot mais ni ko def si leneen yow sa jot yaa ngi ko def si nii quoi donc dañ lay ñaanal jàppale la encouragé la yàlla gën a yombal lépp di la wax ni nga gën a góorgóorlu affaire yi yomb mais tout est début est difficile mais peut-être incha allah lépp day baax quoi en tout cas plaisir bu rëy lañ ci am quoi vraiment yow gis nga loolu. parce que dama xalaat concept bi li tax ma xalaat concept bi mooy tax que ni dëkk bi am na ñoo xamante ni jar na ñu leen di fësal xam nga am na ñoo xamante ni ay modèle lañ si ñun ñëpp xam nga te gisuma ñoo xamante ni jël nañ seen temps ñoo xamante ni jël nañ seen temps ñoo fësal la. waaw moo tax soo ko defee rek lu nit ay nit waroon def yéen ngeen koy def donc damay ñaan yàlla jàppale leen si rek vraiment
yombul quoi mais yàlla na leen yàlla jàppale bu baax yàlla taxaw leen yàlla aar leen sàmm leen da ngeen bëgg yéen a wax suñu borom dafa jëm si ko seen borom incha allah kontaan naa. léegi ban conseil mën a jox toujours. waaw jeunesse bi moom li ma leen di jox bariwul quoi sama bopp laa ko jiital moom ñu gën a góorgóorlu takkaan di fi laxasaay yu jëm ca kanam waaw donc suñu waajur xam mooy kan ak fi ñu war a dem quoi macha allah en tout cas yàlla na suñu borom jàppale ñun ñëpp am dëgg yàlla sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum. Count those numbers for my peace. We don't want no peace. Got another plot, side peace. She not a lesbian for peace, she turned lesbian. I'm Pusha P. I'm capital P, I write the president, count presidents. Pusha P.